donc mu nekkan bu rafet tey jii ba nu ñëw mu fekk si moom Crous ba tey jii mu wuutu mu waat Crous dañ si sant yàlla sunu borom bu baax a baax di wax ni tey jii amul dara li nga xam ni yëg naa ko lu dul reconnaissance ci président de la République le président Macky Sall bi nga xam ni depuis que maa ngi ci administration moom moo ma jox confiance yóbbu ma délégation def ma fa secrétaire général indi ma fii ma nekk directeur Crous jëlewaat ma fii def ma directeur général FERA donc kooku noonu reconnaissance ak njukkal man kaw lan ko amee reconnaissance bi nga xam ni moom laa ko amee ci même ordre bi laa ko amee ñi nga xam ni ñooy les parties ñi nga xam ni ñoom ñooy liggéey suba ngoon guddeeg bëccëg ci ñeenti at yi ma nekk fii ci Crous nga xam ni ñoom moo ma jàppale di gunge ma ñu nekk ay jigéen ak ay góor yu am fulla am fayda ci lu ñuy def gëm ni donc fii seen kër la loolu bu ma ko waxee donc dugal naa ci délégué de personnel yi dugal naa ci nos partenaires sociaux mais tamit ñu ràññee ci ñi nga xam ni toujours suba ngoon guddeeg bëccëg ñoom laay yendool peut-être aussi sax xëy na di guddeeg ñoom fii ci service bi bu ma waxee loolu mooy CSA docteur Dieye yàlla na ko yàlla yëkkati muy CSA par intérim Fodé Diallo muy madame Ly ak ki nga xam ne mooy Fambaye ak bépp ki nga xam ne yaay chef de service nekk un collaborateur direct du directeur donc di leen jégalu parce que j'ai trop mis de pression sur vous mais lii rek laa bëggoon parce que loo gis dafa am app bu jotee dañuy wax lan lañ fi def te loolu moo ci am solo am reconnaissance aussi ci ñi nga xam ni ñooy étudiants yi malgré nos échanges heurtés parce que àdduna tamit noonu la et à chaque fois que loolu am tamit donc ñoo ngi toog waxtaan pour trouver des compromis mais pas des compromissions comme toujours bi ma koy waxee parce que waxtaan dafa baax waxtaan donc kenn amul monopole vérité ku waxtaan rek daa gis en tout cas fi nga xam ni moom la yónnee mais reconnaissance aussi ci ñi nga xam ni ñoom ñooy ànd ak ñun suba ngoon guddeeg bëccëg muy ñi nga xam ni mooy suñu xarit suñu njaboot suñu jabar ak ñëpp ñi nga xam ni en tout cas ñoom ñooy population Saint-Louis da leen amal ngërëm ak cant di wax ni rek ni ku gërëmul nit doo gërëm yàlla suñu borom moom moo tax ñun ñëpp da leen amal ngërëm bu jaamu reconnaissance gor moo koy yor te bu dee am na vertu bi nga xam ni war nañ ko développer ci ñun mooy la reconnaissance nit ñi mun nañu bañ a am vision bi nga xam ne ñoo bokk on est tout à fait d'accord mais nit ñi bu ñu bokkee fu ñuy liggéey place su liggéeyukaay dañuy ñaanalante jàmm te jàmm boobu ci lépp la loolu lépp foofu la xaj pour ngeen réussir li nga xam ne moom ngeen war a réussir te dañ leen di dénk bu baax a baax ki nga xam ne mooy Ahmadou Bamba Ka comme ñu ngeen koy waxee Crous moom moo yore big bi waaye big bi boo leen ko éclairé wul tamit du mën a dem te ni ngeen ma accompagner ba ñu am résultat yu mel ni lu raw loolu ngeen ko war a accompagner parce que lenn amul importance dul kër gi bépp directeur bu toog fii comme ni ma ko yàggee waxee CDD rek nga am yéen a fi am CDI donc yéen a gën a am intérêt que kër gi baax qu'un directeur parce que un jour ou l'autre le directeur va partir donc dénk nañ leen kër gi bu baax a baax du ma terminer nag jamais sans remercier ki nga xam ni mooy sama mag du ma wax mon mentor mais sama mag ni Amadou Mansour Faye bi nga xam ni dara yitteelu ko bu dul doomu Ndar féete ci kaw
dara yitteelu ko lu dul jeunesse bi am ay compétences ak am ay niveau de responsabilité dara yitteelu ko lu dul li nga xam ni moom nanu bokk muy Ndar te bu ma waxee Ndar du commune bi mooy département bi te fii ci nguuru président Macky Sall ñu mun ci profito nag du jiiroo profito mooy nga xool lu gën a baax fenn nga yéene ko waa Ndar ñun ñii nag nga xam ne ñun nunu wóolu ñun ñoo dese ñun ñoo war a wane lu tax ñu wóolu ñu parce que tamit daan lu jay wax nu ay judd bu rafet ak sa yaay liggéeyal yow sa liiwa liggéey la leen mais la réalité sera la réalité ku liggéeyul ku ñàkkul doo jëriñ c'est ça la réalité et cette administration bi nga xam ne moom la nekk bu ñu ñëwee ba toog fii nii sunu mud politique dañ koy dindi sànni fële doxal administration li nga xam ni moom la Sénégalais yëpp bëgg moom la ñëpp bokk pour que Sénégal mën a jëm kanam loolu mooy administration bu ñu génnee nag ñu def ñeneen lu xal si loolu ñeneen ñi nga xam ne moom lañ ko jàppee moom moo tax yéen ñëpp ñi nga xam ne teew ngeen fi ñoo amal na leen ngërëm bu baax a baax amal nañu ngërëm population Saint-Louisienne bi mais amal nañu ngërëm encore une fois képp ki nga xam ni donc yaa ngi course depuis 1990 ba fii ñu toll parce que course bu dee fii la toll donc benn nit moo ko liggéey dafa am ay génération yi ko liggéey ba tegkat ci ay loxo donc yàlla nu yàlla dimbali ba nga xam ni képp ki nga xam ne yaa ngi koy teg sa loxo donc yàlla dana leeral yoon bi ba nga mun ko yóbbu à bon port. fan yu yées président Macky Sall def ma nommé directeur du CROUS loolu nag kóolute la ñu ko siy remercier bu baax di wax ni daañu si àndal ñi ci war a àndal mel na ministre de l'enseignement supérieur le professeur Moussa Baldé recteur de l'université Gaston Berger ndax mission boobu ak yaakaar boobu président am si ñun mu bañ a nekk lu tas beneen bi Pape Ibrahima Faye mii li ñu boole du CROUS ñoo dëkkandoo woon village de G5D doon footballandoo mu nekk sama ancien de 2 ans ma ñëw fekkaat ko CROUS ñu continuer di ànd di wax ne rek relation yooyu ñu am sont des relations fraternelles relation mag ak rakk la te incha allah dafa nekk luy wéy kon nag directeur fi nga jëm maa ngi lay ñaanal yàlla def jàmm. Université Gaston Berger dafa am lu ñu ko xamee étudiant sànnaa dafa am lu ñu ko xamee étudiant bu màcc la ci wàllu xam-xam ndax dañ naan université de l'excellence waaye nag bu ci bitti baaxee day fekk ci biir njëkk baax pour wax ni kër gi mooy les conditions sociales dañ ci war a taxaw ànd seeg ñoom defar ko ba nga xamante ne résultat yooyu ñu doon am étudiant sànnaar kon ne di ko am ci loolu nag ndax ñoom étudiants yi ku nekk danga bàyyi sa kër ndax ku nekk si ñun ñii xam na ni sa kër moo gën fépp ku nekk si ñun xam na ni sa kër moo gën fépp dañu bàyyi seen kër ñëw di taataan si xam-xam ñu war leen ci gunge jàppale leen ndax njaboot lañu ci loolu nag man en tant que directeur dinaa si xar sama tànk tubéy ànd ak le personnel du CROUS mu nekk personnel bu ma miin bu ma xam ndax fii laa nekkoon ñu nekk ay nit ñu baax ñu bëgg a liggéey bëgg étudiant réussir bu étudiant bi réussir day mel ni seen doom seen jarbaat moo réussir donc ñooñu li leen soxal mooy étudiant bi réussir ci loolu nag tey ñu war a
continuer di defar kër gi téye kër gi du ma ni defaraat ndax dara yàqu fi du ma ni defar ndax defar nañu kër gi dañ koy téye pour dire que c'est la continuité loolu nag ma si woo ñëpp étudiants yi personnel bi syndicat bi ak ñëpp mënuñu jeexal nag fekk santuñu suñuy weejur ndax ñoo ñu jàppale continuer aussi di ñu jàppale inculquer ñu ay valeurs donc ñu leen di sant di leen gërëm ñi dawlu ñu leen di ñaanal yàlla yàlla xaaral leen àjjana beneen bi aussi ci beneen côté laay waxee damay remercier le ministre maire Amadou Mansour Faye ndax sama kilifa la ci li ñu bokk te nag mu nekk nit ku baax nit ku am yëg-yëg kooku nag du ñu sonn si di ko sant di ko gërëm